ñu seppi ko jox seen gars yi ñoom ñëpp ñu xëy plan B c'est que en réalité li ñu yàkkamti mooy gars yi tourner la page de Ousmane Sonko loolu rek moo leen yitteel du leneen ñu ne kat instant yi nii waa Pastef ñu ngi yëngatu ci leneen lu bokkul ak no libéré Ousmane Sonko. yàkkamti wuñu lu dut gars yi tourner la page de Ousmane Sonko bu ko defee ñu ne waa Pastef kat ñoo ngi yëngatu ci leneen lu bokkut ak libéré Ousmane Sonko di kàddu yi kii di Mame Birame Wathie mu def ay njàngat yu am solo ci rumeur sax laa koy tudde yi ñuy wax démb ak tey ci plan B bu Pastef mu mel ni que média bi am na nu mu ci taxawee Mame Birame andi ci ay leeral yu am solo te joxoñ leen baaraam bu baax a baax ci média Sénégal kon ñu bokk ko teewlu. nga Georges yaa ngi ko posé question bi mu ne non dafa am kenn koo xamante ne nii moo wax gars yi foofu la ñu jëlee wax ji ñoom ñëpp commentaire mais ca kañu ne fa lañ ko jëlee waa ji lu ne la wax mais sujet am importance yeneen souligné na ko mais xoolal loolu rek moo leen intéressé ñu seppi ko jox seen gars yi ñoom ñëpp ñu xëy plan B c'est que en réalité li ñu yàkkamti mooy gars yi tourner la page de Ousmane Sonko loolu rek moo leen yitteel du leneen ñu ne kat instant yi nii waa Pastef ñu ngi yëngatu ci leneen lu bokkul ak no libéré Ousmane Sonko ci loolu rek la ñuy yëngatu te la seule façon pour ñu ne dañuy def plan B mooy comme ni ko Georges waxee Ousmane Sonko toog ba jàpp ne moom mënatu la dem mu ne ànd leen ak diw te instant yi nii pour yéen Benno Bokk Yaakaar mi téye nguur gi amagul candidat ñi si des ne dañuy profité di naan ay plan B ki see Karim Wade moom mu nga cité sànq du exemple Awa Diom Ndiaye ngi la koy wax mais c'est la réalité Karim Wade depuis ñoom bañ ko tëjee lañ xam ne du doon seen candidat bëgguñu woon mu doon seen candidat dañoo bëggoon a xàllal Macky Sall mu am deuxième mandat pour après lijjanti leen loolu moo taxoon ñu def ko mais bu leen leeroon ne ci logique politique rek la ñu nekk logique politique amul deal amul entente mais kon xam nga ne PDS du bàyyi élection yi demee noonu mais non seulement xam nañu ne bu ñu présenter un candidat kooku il peut légitimement revendiquer le PDS comme successeur bu wutee Karim Wade mais également bëggoon nañu bañ indil président Macky Sall ay difficultés yu koy teree dem yu koy teree gagner élection yi looloo tax Ablaye Wade wàcc aéroport naan dañuy taal bureau de vote yi kenn du fi voté donc pour man pour revenir plan B bi tax bi tax sunu presse bi di mel ne lu jëfur mooy tout simplement seen yéene ak seen yitte mooy ñu tourner la page de Ousmane Sonko jublu ci leneen di naan kii mooy seen candidat léegi kooku la ñuy préparé boo dof dof sax ñoom ñoo lay choisiral kan mooy plan B kan mooy plan C ñoom ñooy dem lijjanti waa Pastef kan moo war a nekk seen plan A seen plan B ak seen plan C dañ leen di wax loolu mais toog nañu fii le président Macky Sall ne génne na 45 milliards pour ménages yi mais comme par hasard le lendemain 6 quotidiens bindandoo Macky soulage les ménages. effectivement xam nga ne dañ koo coordonné. oui. donc bu ñu demee nag xam nga Sénégal sax li fi daan xew bu njëkk mooy état bi day am ay organe de presse am yoo xamante ni ñoo koy defal sa propagande mu nekk nga identifier leen très clairement boo waxee ñu ne APS Le Soleil la RTS mais léegi tey li gën a garaaw mooy presse privée bi nga xamante ni liñ doon xaar ci moom au moins su munul farak askan wi comme ñun ni ñu waxee na noonu la ñuy def mais ñu jël benn équidistance boo xamante ne nii mais duñu pouvoir bi xalaat rek ñoom ñu acteel ko wala ñoom ñu yeggeel ko population tey boo suivre presse Sénégal da ngay jàpp ne mais le pays est tranquille dara xew fi organe de presse yu bëri boo leen liiree da ngay yaakaar ne Sénégal amul lu tolloog 1000 détenus yu ñu fi téye parce que pour ñoom instant yi nii Macky Sall lu mu waroon a def la def ñi si des ñoom ñooy ay terroristes ay indépendantistes ay jihadistes loolu mooy seen discours donc les Sénégalais sont éveillés te xam naa ne waa Pastef ñoom tooguñu fi di xalaat ay waxu plan B ki plan C dans tous les cas nañu commencé d'abord ba wax ne élection bi comment dire président génne décret ne élection bi
seen date lay doon ubbi nañu parrainage bu boobaa statu quo bi continuer ñoom mën nañu xëy na xalaat loolu te ci Ousmane Sonko lay jógee kenn du toog fee rek ne man kat def naa ay plateau jaar naa penco jaar naa jàkkaarloo jaar naa fële sénégalais commentaire loolu nañ ma kontaan nañ ci man war naa mën a doon plan B ça ne marche pas comme ça. jërëjëf Mame Birame Wathie ci jàngat yu am solo yi nga joxoñ bu am solo waaye it leeral loo xamante ne bii daanaka lëndëmoon na ci xel yu bëri ndax ki nga xamante ne bii moo wax ba ñu jëlee ci ay kàddoom ne Pastef dañuy wut plan B leeral nga ne la mu wax lu am solo ca la mu wax bari na lool waaw li mu wax lu am solo ci wax ja am na solo lool waaye ñoom la leen ca yitteel mooy plan B bu Pastef dafay mel ni que état bi bokk yàkkamti wuñu lu may ñu ne Pastef kat ñi ngay wut plan B diw ak diw la nga leeral ñu ko bu baax ci ne nekkut loo xamante ne bii lu kii la waaye lu ñuy sànni ci noppi nit ñi la ngir ñu déglu ko waaye it bëgg a fàtte kii di Ousmane Sonko mu mel ni que El Malick Ndiaye ñëwoon na ci ay jamono ne yàkkamti wuñu lu may dugal nañ Ousmane Sonko ci kaso bi fàtte nañ ko yaakaar naa nag loolu du mën a yombe noonu waaw yaakaar naa moom loolu du mën a yombe noonu ba tey bu ñu comprendre li Mame Birame wax dafay mel ni que kon média Sénégal télé yeeg site internet yi lépp boo leen boolee du média yi nga xamante ne bii état bi leen moom kese ñooy def lu mel ni que di dox ci li bëgg li état bi bëgg waaye am na ay média privé yoo xamante ne bii ñoo ngi yëngatu ci loolu mu mel ni que am na loxo bu gudd buy dem ci loolu ngir li ñu bëgg mu nekk en jour rek la ñuy def en jour maanaam mën nañoo fab lu ndaw nga réyal ko rëy ba mu rëy mën nañoo fab lu mag tuutal ko lool waaw comme ni nga ko expliqué rek média Sénégal yi fi mu ne nii li ci ëpp boo leen dee déglu da nga naan réew mi dara xew fi jàmm rek a fi am 1000 détenus politiques nekku fi kii di opposant bi nga xamante ne bii moo gën a mag ci opposant yi fi mu ne nii moo ci ëpp doole nekkut ci kaso bi nekkut ci ak xiifal ba ñu naan mi ngi ci diggante dund ak dee lu nekk man ko caa fekk nga xam ne loolu dafa nekk loo xamante ne bii lu garaaw la lu metti waaye it loo xamante ne bii borom xam-xam yëpp d'accord nañ ne teguwut ci aw yoon média yi waroon cee wax ba loolu dikkaat tegewaat ci aw yoon waaye defuñu loolu li ñu nekk mooy li état bi bëgg mooy état bi ku nekk xam na ne bëggut Ousmane Sonko dem présidentielle 2024 ñu ko ciy jàppale waaye it moom it Ousmane Sonko daana wax ne bu ñuy jëfandikoo doole ci kaw nit di ko teg lu dul yoon nga toog naan bokkuma ci bis dina ñëw yet woowee di ràmb ba agsi ci yow bu agsee nag ngay doog a xam ne kat ñu teg nit ki lu dul yoon nii la mel yal nañ ci yàlla musal te situation yi ñu nekk suñ borom gaaw ñu ci jële te kii di Ousmane Sonko suñ borom may ko kattan ak wér ba mu mën a àggale mébét yi mu am àggale projet bi nga xamante ne bii téye na ko ñu bëri am ci yaakaar kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo